ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax mu mel ni bis bi nga xam ne dañ koo jagleel Serigne Mor Khady Sy ak Serigne Malick Bassine Sy ñu di ko def fii ci Thiéyène ñu ñëw nag ci kër Serigne Modou Mbacké Sy moom Serigne Moustapha Sy moom Serigne Malick Bassine ñu ñëw ci jataayam ñëw fii fekk si ko fi mu war a yëkkati ay kaddu ci bis bi kon bismillah. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa salaatu wa salaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. gannaaw bu nu sante yàlla julli ci sayyiduna muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di gën a yeesal sunu yéene ak sunu pas-pas ak sunu njëbbal ci Cheikh Ahmadou Bamba te di ko jox sunu bopp lépp dara desut àdduna ak àllaaxira di ko yaakaar tey ak ëllëg di ñaanit sëriñ Muntaxa Mbàkke mii fi nekk sëriñ Touba di xalifa général di murit yàlla na ko fi yàlla yàggal te kàttanal ko te dooleel ko ñun ñëpp de gis nañ taxawaayam ci yoonu Cheikh Ahmadou Bamba ndax waxtu ne rek mi ngi jàjj murit yi ndax ak jàjjoom ci la ñuy jàjjoo di sant di koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi di siyaar itam sëriñ Abdou Samad Mbàkke moom Cheikh Souhaïbou taxawaayam ci yoon wi nga gis ko ak nga ñàkk koo gis loolu ñëpp gis nañ ko loolu ñu ngi ko ci ñaanal woy juróom bu baax bi di Cheikh Souhaïbou Cheikh Ahmadou Bamba yàlla bàyyi ko fi kàttanal ko dooleel ko di nuyu nag sunu kilifay bopp di xalifa sëriñ Malick Bassine Sy sëriñ Mourtada Sy mooy xalifa bi sëriñ Malick di nuyu itam sëriñ Cheikh Ibrahima Sy mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Mor Khady Sy di nuyu bokk ci yéen yëpp ak fu ñu mën a nekk ci réew mi ak bitim réew muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw di nuyu itam famille bi yëpp di nuyu Cheikh Mamadou Fadal Sy mi nga xam ne moo toppatoo jokkoo gi ba ñëw fii ci Samadiyya TV lañ koy wax ak TV ak Bagdad mission te sëriñ si di jiitu ko sëriñ si di di sunu doom ñu ngi leen di ñaanal lii muy gën di am di gën di yaatu ndax lii mooy tasaare liggéeyu Sëriñ Tuubaa mooy tasaare liggéeyu mag ñi ndax fii ngeen ñëw tey barab la boo xam ne bu am solo ci yoonu murit sëñ Mor Khady Sy ak sëriñ Malick Bassine nekk ñaari jàmbar yoo xam ne lépp lu ñuy tabax ci yoonu murit tabax ko ci diine def nañ ko ci ku fi mas a nekkal Sëriñ Tuubaa it boo soobee tëbbale nañ leen seen kemtulaay kattan ba tax nekkoon nañ jàmbar yoo xam ne ràññee nañ leen ci yoon wi lool ñu yar ci seeni doom yar ci seeni sët yar ci seeni taalibe loolu mooy li ñuy fi dajale tey da ngay jàpp ne sëñ Mor Khady Sy ak sëñ Malick guddik tey gii lañ gisee ak sëñ Ahmadou Bamba ca xumaag ba ñu joxe ci seen bopp loolu xam naa sëñ Fallou Sy taarix baag na ma amee fa ma amee la ci xew yëpp moom dana ko leeral bis boobu nag lañ doon dàkk ñun di ko màggal tey boo duggee ci yéen famille bi ñu ëpp ñu ngi fi ni ñu koy màggalee fii ci Touba noonu lañ ko màggalee ci gox-goxaan yi nga xam ne moom nañu ko fu mel ni Bambuk fu mel ni Ndakaaru fu mel ni Kaolack ba ci bitim réew tey kenn ku nekk fa nga nekk te bokk ci ñaar ñooñu muy sëñ Mor sëñ Malick yaa ngi màggal bis bi liñ ci jublu it mooy rek feddali ak yeesal taxawaayu mag ña reer boobu nga xam ne itam daanañ ko togg waxtu wu ne ñu ngi koy togg ku fi nekkal sëñ bi ñu jox la ko loolu tam ak barkeelu la goo xam ne loolu ñu ñaanal ci yàlla rek kuñ ko fi mën a jox it yàlla yàggal la fi kàttanal la dooleel la tey bu ngeen duggee ci kër gi da ngeen fekk fii mbooloo mu baree bari moo xam ne ñëpp li leen dajal rek mooy bis bi te ñun ni ñuy defee bis nag weesu jàng alquran jàng xasaayid sëñ Tuubaa def sikrullah def istixfaar ñaanal xalifa général des mourides ñaanal ay bokkam ak i rakkam ak i taalib yi ñaanal Sénégal gépp yàlla def jàmm ci réew mi xam ngeen fii ñu toll tey nawet baa ngi nii di jublu si am na ñoo xam ne tey ci réew mi tàmbali nañoo ji gerte am na ñoo xam ne ji nañ dugub ba noppi yenn mbay yëpp ñu ngi ko tàmbali kon nag maa ngi ciy wax rek kenn ku nekk ci nun ci ñama ko war a sañ ña wax nañ dem ci tool yi liggéey ndax kat ñun li ñu sëñ Tuubaa bàyyee muy liggéey nag yemul ci gerte rek boo amee mboq jël boo amee basi dugal boo amee saañu jël
boo amee loo am ci xeeti mbay yi nga xam ne day ñor rek ngi ji ko am na ñoo xam ne ñu ngi ci fële ci Floride di bay ceeb di bay ay nawet di bay soble di bay pataas di bay lépp réew mi daal li ma ci gis dëgg gis-gis mooy liggéey moo koy avancé kon nag ñun ñëpp kenn ku ne la nga ca mën ci liggéey moo xam ministre bi moo xam métallique bi moo xam kenn ci ñun tailleur bi kum ci mën di doon commerçant bi dem Siin nañ góorgóorlu rek buñ ko defee liñ bëgg lépp yàlla dinañ ko defal te ñu ngi koy jaar ci ñu ngi koy ñaan ci darajey kii fi nekk muy Sëriñ Muntaxa Sëriñ Muntaxa nag ku fonk liggéey la waxtu wu nekk nii mu mel ni rek am nay tool am lépp di santaane taalibe bi di dem kon nag léegi ñun li ñu Sëriñ Tuubaa bàyyee muy suñ doon mooy liggéey nañ dellu ci tool yi liggéey ku amut métier moo xam ne mën na laa téye liggéey ci tool yi dama liggéey suñ ko defee leen bëgg lépp daañu ko am yàlla na yàlla def ci réew mi jàmm defal ko Sëriñ Muntaxa te defal ñu ko te ngeen yàgg fii ñëw yàgg ñu fee fekk wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu